asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak fanweeri guddi ci weeru koor juróom benni rakkaan la rakkaan bu si nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci lixlaas fukki yoon ak benn sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu yàlla dana ko tabaxal kër ci aljana jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam